asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, dama dellu si waatoon ngir ñu waxtaan man ak yow jublu ci laayante biir ci suñ diggante. waxtaan wi nag bala ma ko tàmbali dama koy jaar ci benn xissa boo xam ne dama ko gis ci barab. xissa bi man ma am ci ay jàngat yu bari, ma bëggoon ko indi ci yow nag nu bokk ko déglu, su ko defee ñu laayante ci biir maak yow insha allahu taala. xissa bi ni la tëddee mbokkum jullit bi. daa am benn silmaxa boo xam ni daa ñëw dugg ci ab restaurant, xam naa bëgg lum lekk ndax xiif na. bi mu duggee ci bunt bi rek serveur bi seen ko daal di ñëw, maanaam ki nga xam ni mooy séddale lekk yi gannaaw buñ commandé ba noppi. bi mu ko séenee rek mu daw jàpp ci loxoom daal di koy wommat ba ci benn taabal mu teg ko ca ni ko loo bëgg. silmaxa bi ni ko bëgg naa nangam ak nangam ak nangam, wax lim bëgg ba àggal. waajoo ji di wax ak moom ni ko loolu day dama koy wax nag ci sunu xaalisu réew ndax ñu mën a comprendre. mu ne ko loolu day junni la, maanaam 5000. silmaxa bi ni ko waaw andil ma. mbokk mi dem andil ko li mu soxla lépp ci ndox ak ci lekk ak lu mën a naan ak lépp indi taajal ko ci taabal bi ni ko mi ngi nii. silmaxa bi ni ko man de yoroon naa ci sama poos junni akub ñaari junni, maanaam yoroon naa fi 10 000, yor naa 5000. daal di koy génnee 10 000 beeg 5000 bi yëpp tàllal ni ko ñaari ban moo ci junni bi, ban moo ciy junni bi. serveur bi waroon a jàpp junni bi ni ko junni baa ngi nii ndax junni rek la silmaxa bi commandé. waaye nag xëy na xel mi am na lu ca ñëw ngir mu jublu nax silmaxa bi, mu wor ko daal di jël 10 000 bi ni ko junni baa ngi nii, ni ko daal di jël ñaari junni bi ni ko lii may junni bi. bëgg a dem silmaxa bi ni ko kaay indi ñaari junni boobu, indi junni bi. léegi jëlal ñaari junni yii, maanaam daal di jël junni bi parce que junni baa des ci moom. mu ne ko jëlal ñaari junni yii nga fay ko sab junni ci li nga ma servir, junni ba ca des jëlal ma may la ko ndax ni nga ma taxawoo, jërëjëf. kon waa ji nga xam ne daa bëggoon a nax silmaxa bi mujj naa perte lu baree bare. ne ko bi ko silmaxa bi laaj junni beeg ñaari junni bi ban la ci, da ko bëgg a fay ba noppi mayaale ko junni. waaye ba ko waa ji naxee ni ko ñaari junni bi mooy junni bi, daf ne ko kon jëlal ñaari junni yi gannaaw moo ci des nga fay ko sab junni, jël junni bi ma may la. kon serveur bi perte na ab junni buñ ko waroon a may ci lan lu ko perteloo? jubadi ak ñàkk a ragal yàlla moo ko perteloo ci lu wér. jubadeem ak ñàkk a ragal yàllaam ak bëgg woram moo tax mu ñàkk junni buñ ko naroon a may tam lew ko domm nag. loolu nag man jàngat bi ma ci am dafa bari. danaa ci wax lenn ci ay aaya. am na aaya bu may njëkk a jaar nag bu siiw bu ñu faral di wax ci lu mel noonu, doonte taxu ko wàcc. waaye yàlla nee na wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu. yàlla def ni képp koo xam ni ragal na yàlla sun borom. ragal yàlla nag mooy wattandiku lépp loo xam ni daf lay dugal ci merom sun borom, wattandiku lépp loo xam ni mën na laa jural musiba ëllëg ci kanamu yàlla. ragal yàlla ci boppam ci lépp nag, ci looy lekk, ci looy naan, ci looy wax, ci looy def, ragal ci yàlla. yàlla mu ni ku def loolu danaa ko defal ak génnuwaay. maxrajan gi nag li muy tekki mooy lan? génnuwaay ci da nga génn ci lépp lu xaraam dugg ci lépp lu dagan. da nga génn ci lépp luy jafe-jafey àdduna dugg ci ak yomb-yomb. da nga génn ci lépp loo xam ne ay problème la dugg ci loo xam ne jàmmi kese lay doon, mooy maxrajan. te yàlla mu ni danaa la wërsëgal wërsëg woo xam ni yow doo xam sax fan lay jógee. sa wërsëg sax dana bari waay boo xam ne yow dalay jaaxal ndax xamoo fu muy jógee, ci sababu ragal yàlla gi nga ragal yàlla. ci doo lekk yëfi jàmbur,
ci doo wax sa lamiñ wi luy lor kenn mbaa lu yàqal kenn te doo def loo xam ne yàlla da ko tere. yàlla teg ca mu ne ku wakkiirlu ci yàlla maanaam loo ñàkk waaye nga bàyyi sa xel ci sa borom yàlla mu ni say mbir yépp man maa koy engagé sama bopp maa la koy régleel benn te doo am benn problème. kon mbokkum jullit laay biir gi mooy lu mbir yi tar lu mu metti bul nax nit mukk ngir jël yëfam bul wor nit mukk ngir lekk yëfam bàyyi ko xel mooy bu njëkk bi. ba ca topp mooy yàlla suñu borom nee na man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yacmaluun. yàlla nee na képp koo xam ne jëf na jëf ju baax ngay góor mbaa ngay jigéen jëf ju baax nag mooy xëy na dimbali nga sa mbokkum jullit ba àggal xëy na bëgg na laa may dara waaye nag nga jëf ca jëf ju baax bul nax bul wor bul yàq. jëf ju baax nag yaatu na ci lii waaye lii laa ci soxla. kon yàlla mu ni ku jëf-jëf ju baax ngay góor mbaa ngay jigéen yàlla mu ni danaa ko dundal dund gu neex lool fii ci adduna dundal ko dund gu neex lool ëllëg yawmal qiyaama. xayaatan tayyibatan nag mooy dund gu neex ci adduna. ibnu abbas yàlla na ko yàlla gërëm, aliyun ibnu abi talib, ali ibnu abi talha, ikrima, ñii ñëpp bi ñu firi laaya ji dañoo ni xayaatan tayyibatan mooy alal ju lew ju barke ju bari lool ci adduna loolu lañ ko firee. daxaak moom daf ni mooy alal ju lew ju bari ak jaamu yàlla gu sax ak xel mu dal lool. kon ku def jëf ju baax yàlla dundal ko dund gu adduna gi fii dund gu neex lool dundal ko yowmal qiyaam dund gu neex lool muy ajjana. yal nañu ko yàlla yombalal. ñetteel bi mooy yàlla daf ni walaw annahum aqaamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. yàlla nee na ñoom yahud yeeg nasraan yi su fekkoon ni dañoo def li leen tawraat digal mooy ragal yàlla, dañoo topp li leen tawraat digal ak injil mooy def ju baax ak ragal yàlla ak wattandiku ak ñàkk a wor ak li leen alquran digal. aqaamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim bu ñu defoon li leen tawraat digal ak injil ak alquran mooy ragal yàlla suñ ko defoon yàlla mu ñu la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. kon dana ñëw lekk ci xéewal gu baree bari guy jóge ci kaw asamaan ak xéewal gu baree bari guy jóge ci suuf. kon lépp a yomb ci ñoom maanaam suñu ragaloon yàlla lépp a yomb ci ñoom. kon mbokkum jullit wallahi ragal yàlla mooy buntu bi nga xam ni ku ca jaar sa adduna jag ci xéewal gu bari gu barke gu lew xel mu dal sa alaaxira jag ci àjjana ju kawe ju yaatu lool ju neex lool dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñett yàlla waxaat ci alquran ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. yàlla nee na waa adduna su fekkoon dañoo gëmoon yàlla ba noppi ragal yàlla nag mooy bul lekk yi fi jàmbur ci wor bul nax kenn bul wor kenn bul yàqal kenn. yàlla mu ne waa adduna suñ gëmoon yàlla ragal yàlla ci lépp seen jëf ak seen wax konoon danaa ubbi asamaan di wàccee xéewal ak barke ak yiw muy wàcc ci ñoom subaa ngoon bu dégg bëccëg ubbi bunti suuf muy xéewal wërsëg wu yaatu di ñëw ci ñoom. asamaan ak suuf lépp ay xéewal lay doon ci ñoom ndax seenu ko ragal yàlla. waaye nag yàlla mu ni walakin kaddabu waaye nag dañoo ñàkk a ragal yàlla dañoo weddi yàlla defuñ li yàlla bëgg fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. yàlla mu ni ma daat leen xañ ma daat leen jàpp mbugal leen ci sababus ñàkk a ragal yàlla googee ñu ñàkk a ragal yàlla. kon mbokkum jullit waa ji ci restaurant bi su ragaloon yàlla juboon kon dana am junni boo xam ne da koy lew domm tey day barke ndax dañ ko may ci tey bakkan te dana yokk dana am xéewal. waaye nag ñàkk na amatul junni
te yéene na yéene ju ñaaw ju bon xëy na yàlla mën nag caa bañ a topp waaye nag silmaxa bi ci boppam it bi ko amoon yéene may ko junneem des na joxewu ko te am na yiw ndax amoon na yéene may junni ba noppi am na yiwu may junni te junneem des na kon bokk fu ñu mën a nekk ci adduna ci barab yi lu mu bari nañ ci ànd ak gëm yàlla ak ragal yàlla ak jëf-jëf ju baax yàlla nañu ko borom bu yombal tabaraka wa taala te nangul ñu nangul leen loolu laa andi woon ngir ma laayante ci biir maak yow mbokkum jullit di ñaan yàlla yal nañ ci bokk jariñu ñun ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu